la Alxaaji Tijaan Ñaŋ daan wax soo ngeen nee wéy ma ni wéy loolu la daa wax Sëñ Mansour ak Serigne Cheikh yëpp su ngeen nee wéy ma ni wéy su ngeen nee non ma ni non su ngeen nee wéy non ma ni wéy non wax na dëgg taalibe loolu ko ji mel na nag kon di guddi jàmm guddi tabaarkalla di bés boo xam ni itam wax di yàlla ku seddu xam ni am na lu ci mag ñi dugal waaw te ñi fi teew surtout Cheikh Ahmed Tidiane teew na fi surtout Cheikh Omarul Fouti teew na surtout Cheikh Mouhamadul Hafid Shingiti teew na fi ñoom ñett ñëpp teew nañ fi te damay waxtaan ak surtout Cheikh Ahmed Tidiane bu yàggul waaw surtout ci bésu àjjuma ji bu yàggul mi ngi àndoon ak Serigne Maodo Sy mu Seydi El Hadji Abdoul Aziz sama kër Dakar man di ko wax ne ko ah tariqa bi day léegi seen tariqa maam la waaye am na yu ci nit ñi commencé dugal ma ne ko léegi am na tijaan yuy jéggi ñeenti jabar